Top. Ok, on y va. kanam gi min naa ko de. nu mu tudd. Il s'appelle le jeune menteur. Ça veut dire. maanaam le jeune dóorkat. Cam. yow salte yi mooy lan. yow noonu nga saltee rek. muñ leen. lii rek moo tax nga topp borom xaalis yi di leen maral taat. man da xam nga ne man ku ne xam ne dama maral taatu kenn su ma demee bay maral taatu Youssou Ndour laay maral. kon marabun nga. doo maral booba. boobu noonu day ruubee dong. xanaa dañu ñu mele booba. gëmul dara. yaa wax lii. maa ko wax fii. waaw tous la gëmul boobu Ndour moo xam nga boobu kan la gëm. wax ma ko. gëmul dara. boppam la gëm ak magam Youssou Ndour. te il a raison. La ilaha illallah. te il a raison. nga ni. te il a raison. buuba lee nga ni el. dañu xamul xam nga boo xamul da ngay laajte. boobu Ndour Viviane rek la fan. boobu Ndour ñaari nit la fan ci àddina. loolu fenn la. Viviane ak kan. magam Youssou Ndour mi tax mu am lépp ak Aïssatou Diop Fall mii toog. waay waay sëñ bi yaa ñeme yàlla te mën a kàcc waay. léegi naa waa après dañ lay compal. dëgg la. ak Cheikh Idi Seck. dëgg la chaque jour ma ko te c'est la vérité. ak ma dambal. ñooñu du ñu ay waxkat te du ñu waxantu ñooñu dañuy annoncé ay mbir. d'accord ñu ñooy passé information état bi. ñooñu bu ñu toogee ci plateau dañuy ñëw comme ñooñu ils font de la communication. nañu bàyyi di fen askan wi. Macky Sall bëggu la yéen ñaar bëggantewu leen mais Amadou Ba xamul c'est que ñun ñoo toog di ko xam. waxuma la ak moom mi koy dund au quotidien moo gën a xam ne Macky Sall bëggu ko moom it bëggul Macky Sall bëggantewuñu ñoom ñaar. waaye moo fi sës Macky Sall dafa amul choix mais bu jëloon Amadou Ba kan lay jël. ñi nekk après bari nañ. yow xusuma ñàpp yi nekk APR kan Macky Sall Thierno Diop kan la Macky Sall mën a jël APR il n'a pas le choix. kon daal benn plan la woon muy Amadou. Amadou Ba moo fi sës mu jël ko Amadou Ba tamit xam na ne ndax Amadou Ba kooba la am déet grand. yow kay waxal rek soo paree ma tëj. moom ak Macky Sall téeméer junni yoon ay weer ba pare ëpp ko expérience Amadou Ba jamonoy c'est pas la peine la jamonoy Abdou Diouf bu njëkk ba am déet grand. man dooma boole sa meewi de waxal rek. Et toi, ton gras bouche là. c'est ça bye. Merci à tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aime. C'est tous. C'est tout. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous.